bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ñu dugal nga mën ci jot. auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an ya'buduun. rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñi ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dikkati nañ ak yéen ci seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof, muy seen bi nga xam ne moo leen di indil njariñ yi nga xam ne kenn ci yéen ku ne mën na kaa defal boppam. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, bu fekkee ne abonné ko ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ñu dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la. mbokk yi tey ñu fas yéene leen indil benn secret boo xam ne secret bu gàtt la waaye bu baax la lool ci kër. képp koo xam ne yàlla daf la nattu nga tële wala nga gis ne danga néew kattan bu ëpp, fexeel di def secret bi incha allahu rabbi. boo koy def rek loolu mën na wér complètement te nekkul loo xam ne lu jafe la, lu yomb la. képp koo xam ne danga tële koo xam ne judduwaale woo ko nag, waaw ñu tële ki nga judduwaale tële koo xam ne judduwaale woo ko, wala nga gisoon ne yow day amoon nga kattan lool, léegi nag gis nga ne sa kattan dafa wàññiku bu baax a baax nga bëgg kattan ga nga amoon dikkaat, fexeel nga def secret bi. mboolem secret boo xam ne dugal nañ ko, moo xam mu nekk bu gudd wala bu gàtt, iseel nga def ko. seen bi mboolem secret boo xam ne dugal nañ ko fi ba jox ko pour ñëpp jariñoo ko, secret bu wér a wér la, lu ñu jarbu la, mooy lu ñu seet la, yàgg kaa liggéey yéen ba gis ko, ñu fas yéene kaa partage ak yéen. moo tax secret yi nga xam ne moom la ñu dugal ci seen bi, ñuy bëgg bu leen yem ci seetaan ko, waaye bu ngeen ko seetaanee na ngeen ko jéem a def, ndax jafewut a def, lu yomb a def la. xanaa di defati ab fàttali bu gàtt rek ci yow mi nga xam ne yaa mujjee ñëw tey seetaan vidéo bi, bu fekkee ne abonné goo nga abonné ci seen bi tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi njariñ kese la. yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la defal listixaar, moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, boo ñu contacté ci numéro bi rek muy 77 684 28 28 incha allah rabbi dees na la defal listixaar gu leer naññi. yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la defal ñaan tamit, foo mën a nekk ci àdduna bi, boo ñu contacté ci numéro bi rek dees na la ci dimbale. garab yi nga xam ne mooy garabu kattan yi, muy garabu musxam yi, disponible na. képp koo xam ne yitte woonu ko rek mën nga ñu contacter foo man di nekk ci àdduna bi, da nga ci jot incha allahu rabbi. ñiy faral di laaj jaaro yi tamit, jaaro yi disponible na, képp ku ko yitte woo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah. kon mbokk yi ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bi. secret bi du lu gudd, benn bayitu bordu la bu ànd ak benn saaru alquran, mooy lawlal hawa lam turix damxan ala talalin wala arixata bi sikril baani wala alami. ak saar wi ñu xulons bi rabbil falaqi min sarri ma xalaqa wa min sarri xaasiqin isa waqaba wa min sarri nafasaati fil xoqadi wa min sarri hasidin isa hasada. mbokk yi lii moom ngay bind saafara, muy baytu burdu bii ñuy wax lawlal hawa lam turix daman ala talalin wala ariqata bi sikri baani wala alami, ak saaru falaxi. moom ngay bindee saafara. boo ko bindee saafara ba noppi, nga wut biteelu Evian, mooy biteelu keren yi wala yu ni mel rek, mooy biteel yi nga xam ne moom la ñuy naan, boo xam ne mosuñu kaa jëfandikoo. nga wut ko, nga jël kayit bi xooj ko ci biteel bi, wut tuuti xorom nga def ci, di ci ñaan ginnaaw suba, ginnaaw boo jullee suba ba pare, maanaam ci fajar gi, moom nga ciy naan juróom-ñaari fan yu tegaloo. mbokk yi képp koo xam ne lii ñu wax dal na la,
isin ko nga xool juróom-ñaari fan rek nga xool ba xam di nga gis tawfeex ci liñ wax wala doo ko gis. kon xam naa fii la ñuy yem ak yéen di la fàttali yow mi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné boo nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la defal listixaar mën nga ñu contact ci numéro yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ñu dugal nga man si jot.